Adama Ndione ci kàddu gi mbokk yi kon ñu daal di koy nag doore ak wàllu tàggat yaram Sénégal gi daal di amal ñaareelu jonganteem ndam demul ndam dikkul digganteeg ak Guinée dañuy dem ba Bafoussam fekki suñu envoyé spécial Ignace Ndeye Ignace ñu ngi lay nuyu. allo Adama. waaw Ignace mu mel ni Sénégal ñaareelu jonganteem ak Guinée ndam demul ndam dikkul ndax mën nañ dellu si waat ci temps fort match bi jàngat bi waaye itam li nga xam ne nag mooy jeexital bu muy am ci suñu équipe nationale ci avenir am. waaw comme ni nga ko waxee match bi nag diggante Sénégal ak Guinée jamono yi sax Zimbabwe ak Malawi ñooy joué match nul la ñu amagum Zimbabwe moo njëkkoon dugal match Malawi daal di égaliser yàggul mais nag pour dellu si match diggante Sénégal ak Guinée jàpp nañu ni gaynde yi su fekkee ni daal xar kanam xaw nañ ko wane sax mu tane ci deuxième mi-temps lañ ko wane ndaxte première mi-temps moom kenn xàmmewu leen woon kenn mënul wax ni ci ban façon football lañ doon def tellement dañu amoon ay jafe-jafe guinéens yi daal di occupé milieu terrain bi yëpp contrôler match bi pratiquement ba tax na sax Guinéens yi tamit dañoo manqué de lucidité ak de réalisme parce que suñ ko amoon doon peut-être mënoon nañu premier mi-temps sax ñu jiitu woon équipe Sénégal waaye Sénégal daal di tenir ci défense bi bi mu ñëwee nag ci deuxième mi-temps la gaynde yi mel ni ñu xaw a yeewu waaye yeewu boobu tamit ak i lajj yu bëri yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko naam balu Bouna Sarr bi nga xamante ni pratiquement Sadio Mané defoon na lépp moom tamit mu teggi lii di défenseur bi jàkkaarloo góol bi malheureusement daal di raté li nga xamante ni moom mooy occasion bu munoon ubbi le score bi Guinée yi tamit am nañu li ni mel ginnaaw benn combinaison ci biir surface de réparation bi ñu jàpp ni match bi kon match nul 0 but partout waaye nag mu ngi indi ay njàkkare ay laaj yu bëri ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy supporters sénégalais yi ñi nekk fii ndaxte ñu bëri dañu jaaxle li leen jaaxal du match nul bi mais taxawaay équipe nationale bi nga xamante ni am na ko tey moo leen jaaxal ba tax na daf leen tiitaloo sax ndaxte jàpp nañu ni équipe bu ci mel ni équipe Sénégal naam titulaire yi nekkuñu fi parce que soo xoolee aussi match bi jàpp nañu ni ki nga xamante ni mooy Koulibaly ak Gana Gueye ak peut-être Famara Diédhiou rek ñoom ñoo ci ñi nga xamante ni ñooy titulaire yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkul ci match bi su weesoo Ismaïla Sarr ak Crépin yi nga xamante ni ñoom dañoo am ay gaañu donc tax seen taxawaay bi dafa indi njàkkare ba tax na sax ci conférence de presse bi ñu ngi doon wax ak Aliou Cissé ñu bëri xaw ko ŋàññ jàpp ni bi Sénégal di dugg ci match bi ay booru 60e minute yooyu mënoon naa amal ay changement ngir gën a mën a taxaw am gëdd jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy maa ngi fii sax ak président fédération sénégalaise de football maître Augustin xanaa nga sàndu kaddu bu ndaw rek fii ci rajo Sud FM rek nga sànni kaddu parce que yow aussi yow yaay président fédération sénégalaise de football waaw d'accord mo Augustin kon ñu may ko rek d'accord vice président fédération nee na dafa xaw a jàpp tuuti mais nag li ñu mën a jàpp rek moo di comme ni ma ko waxee mu di match bi nga xamante ni bu doy waar la Adama waxtaan nañ ci ak kii di Aliou Cissé moom mu jàpp ni c'est vrai que manquant yi ak Covid yi xaw na leen perturber mais loolu moom quand même xamoon na ko ndaxte groupe bi nga xamante ni moom la indi fii ci Bafoussam xamoon na ni ay joueurs yu war a nekk interchangeable la malheureusement loolu amul ba tax ne daal am na ay jafe-jafe yu tar ñu laaj ko ci prochain match mu jàpp ni point bi baax na Guinée ñoom vraiment muy kii di Kaba Diawara ak Naby Keita ñoom kontaan nañu ci li nga xamante ni moom mooy wàllu point match nul bi nga xamante ni am nañ ko. Ignace Ndeye kon ñu daal di koy nag jaajëfal ci match boobu nga xam ne daal nañ rek dellu siwaat ak ni mu daal di nag tëddee match bi itam ñu daal di koy topp bu baax ci mbim réew fii ca diwaanu nag Ndar gaynde yi daal nañ rek topp jàpp ne ci ñaareelu mi-temps bi daal la ñu gën a rek joxe seen i nag bopp mel ni Guinée itam li ni mel daal nañ koy rek def ci premier mi-temps bi ku ci nekk daal ak pàcc ba nga ca daal di nag amee la ñu daal di nag gis mooy lii di ci jàngatu président AS La Linguère bu Saint-Louis nee na daal li ñu gis mooy adversaire u gaynde yëpp gaynde yu Sénégal daal Covid 19 bi la ndax jàpp ne la mu ca yàq nekkul la ñu mën a nag dabaatal Amara Traoré daal di nag réagir ci micro Yves Tendeng. ab équipe bu Guinée bu agressif la ñi nga xam ne ni ñooy gaynde yu mim réew daal di jànkonteel ci seeni ñaareelu match de poule ci aljuma bi
muy jongante bu nga xamee ni kii di Amara Traoré doon président coach bu ASC La Linguère te nekkoon international bu football moom seetaan na ko te ci jeexteel mu daal di ci def bi la jàngat. bon li ñu ci mën a jàngat match boo xam ne la tey mën nga ni ku nekk da nga am sa mi-temps parce que gis nañu premier mi-temps Guinée ñëw daf xeex bu metti am ba presque agressé ñu wane seen bopp quoi mais ci kaw loolu dékku nañ leen maintenant en deuxième mi-temps bi ñu ñëwee xam naa ni entraîneur bi corrigé na si ci vestiaire yi bi ñëwee répondre nañ loolu ba pare aussi sonal leen donc moo tax ma ne mën nga ni chaque ku nekk am nga sa mi-temps. mais deuxième mi-temps Sénégal day mel na day jouer par intermittence quoi c'est-à-dire que day def tuuti lu baax bàyyiwaat def tuuti lu baax bàyyiwaat def tuuti lu baax bàyyi. jamono ji moom mu jàpp ne daal lii di mbas mi di Covid-19 mooy adversaire bu gën a mag bu équipe nationale. parce que dañu am adversaire boo xam ne adversaire de taille équipe Sénégal parce que boo xam ne équipe bi nekk foofu ñun li ñuy frappé parce que frappé wul benn équipe. ci affaire Covid test yi ak suñu joueurs yi maanaam yi nga xam ne du ñu fi joué parce que dañuy perdre presque épine dorsale de góol bi ba ci défenseur bi ba ci milieu terrain dañu perdre lu bari donc day tax entraîneur bi. boobu léegi li mu bëgg def ko parce que dafa préparé équipe moom sur maanaam ci année yu bëri yaakaar que ni dana am ñooñu ñëpp mais Covid bi ñëw perturbé ko donc tey day perte 2 su mu perte 3 su mu perte 4 donc à chaque fois day ajusté donc loolu mën na aussi na circonstance atténuante ci moom quoi. ci ñetteelu jongantewam ci phase de poule bi lee Sénégal dina janook équipe bu Malawi moom mi lee di ancien international bi joxe na yile tegtal. sélectionneur dafa nekk pour inventer pour créer pour optimiser donc je pense que li ñu koy conseillé daal di ko souhaité mooy que Sénégal retrouver effectif am ñëpp nekk ci disponible que maintenant ñaari match bi ñuy def nii ak bii ñëw mun servir match yoo xam ni dañuy gën a defaru pour que maintenant bu fekkee jongante bi nga xam ni dóor toog moo teew ñu mën répondre présent. ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis Yves Tendeng Sud FM. Yves daal di koy jaajëfal li fàtte ne nag ba tey ci poule bu Sénégal Malawi ak Zimbabwe ñooy daal di nag laale jamono ji ku ci ne dugal nga sa morom kon benn bal match bi nag jeexagul ci beneen wàll wi Maroc ak Comores ñooy laale Maroc amagum na benn bal. ci kaw Comores ñu wéy ak yéen kon ci xibaar yi fàtte ne ci ponk wax sa xalaat bi dina ci daal di nag bokk wàllu match Sénégal bi ak résultat boobu mu ca daal di nag amee ci 88 628 98 98. Sud FM. ñu daal di nag dikk ci biir nag communiqué bal di bàyyeekoo ci waa RADDHO ci mbirum Mali ak la fa xew menace bu garaaw a garaaw mu ngi daal di nag tàmbalee am ci wàllu jàmm ji ak kaaraange gi nag ci sous-région bi rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme di RADDHO ñoo ko daal di nag xamle ñoom i daal di wane seen i njàppale askan wu Mali ñu ñëwee daal crise bi daanaka daal na leen nag laal rawatina yooyu la xeeti nag recommandation yi ñu bëgg ñu daal di ko cay rek def. ñu gis ne nag faaw ñu daal di amal ay waxtaan seeni nag biir def ay proposition yi nga xam ne dina mën a tax jiboo daal di am ak CEDEAO rencontre africaine droits de l'homme di nag RADDHO daal di woo nag ñi nga xam ne ñooy jàppale CEDEAO ak ñiy jàppale réew Mali ñu daal di amal ay nag waxtaan bu ko defee nag ku ci ne mën a gis bopp ci condition yi ñu daal di nag teg jàmm daal di nag dellu si ñoom nag kuréel gi di RADDHO ci seeni njeextalal nag bataaxal wax nañ ne nag société civile bu réew nag l'Afrique daal nay proposé yenn ci ay xeetu nag tànk jàmm bu ko defee ñaari pàcc yooyu lee di réew Mali ak CEDEAO ñu daal di nag delloo siwaat mu am nag jeexital ci sous région bi desandi ak wàllu nag politique gi fii ci mim réew ak lii di campagne bi ñuy amal jëm ci wàllu nag local yi bi coalition Benno Bokk Yaakaar ca Matam jeexal nañu ab tournée ci département ba ngir jàppale seen fukki candidat ya fa daal di nag nekk tournée boobu nag nee ñu la cay ñuul mooy garde des sceaux jëwriñ bi ñu dénk justice daal di fay fare ne ñu dañ koy tuumal ne daal liste parallèle yi lay daal di nag jàppale moo tax ba teewul ci boobule nag tournée boobu ñu wax ne ñeenti candidat daal nañ leen jox rek juróom-ñeent fukk ci ay millions ci suñu rek koppar Abdourahmane Diène dinañ ci daal di dellu si waat bu élément bi noppee tabbi ci wàllu nag santé fàtte ne itam wàllu local yi gannaaw ba ñu amalee benn ayu bés ci campagne ban bilan lañ ci mën a rek tiire ndigum ci njeextalal xabaar yi lay doon wàllu ñetteelu dose rappel ci xeex feebaru nag mbas mi mbir mi nag soppeeku yu bari du ca daal di nag am ñi nga xam ne dooroon nañu Sinopharm dañ koy daal di nag jëlaat ñi defoon Johnson itam daal di defaat li ni mel dose yooyu ñuy daal di nag jël mooy indi wàllu kaaraange gi ci ñoom am na dose yu bees yi ñu amoon ci wàllu nag AstraZeneca
AstraZeneca ñu ngi koy daal di nag xaarandi gis nañ ne nag am na yàqu yu bari ci dose yi nga xam ne jot na nag yàqu docteur Abdoulaye Mangane bi yore wàllu nag formation ak supervision ca division immunisation ca direction bu prévention ca ministère santé mu ngi indi ay leeral ci yooyu la jiixi jaaxa ñu déglu ko ak Marie Rosalie Ndiaye. li ñu jàpp actuellement en tout cas te ministère tënk ko mooy troisième dose bi ñu koy wax dose de rappel ku commencé ak Astra par exemple ou bien ku commencé par Sinopharm wala Pfizer troisième dose bi même vaccin bi ngay utiliser donc maanaam boo jëlee première dose Sino jël deuxième dose Sino troisième dose bi Sinopharm la war a nekk donc loolu la programme bi tënk pour Johnson nga xam ne benn dose la woon deuxième dose bi la ñuy joxe donc deuxième dose bi ci vaccin yëpp yu ma cité mu dose de rappel bi ñu ngi koy jël au moins six mois après donc la dernière dose parce que s'il s'agit donc de Astra, de Sinopharm ou bien de Pfizer, c'est après la dernière dose qui est la deuxième dose. S'il s'agit donc de Johnson bi boobu benn dose lañ jëloon donc dose de rappel bi mooy doon deuxième dose bi te ñoom ñëpp au moins 6 mois après dernière dose bi lañ koy jël. ci vaccin AstraZeneca yi kañ lañu ko mën a yaakaar jot ci ñi nga xam ne jotaguñ ci ba tey. En tout cas ministère mi ngi ciy liggéey ak le programme te yaakaar nañu en tout cas du yàgg trop ñu jot Astra bi nga xam ne tamit dina permettre ñi nga xam ne dañoo war a si jël seen troisième dose de rappel ñu mën ko jël. ñu daal di desandi nag ak dose yooyu foofee ca diwaanu nag Touba équipe yi nga xam ne nag teg nañu leen ngir ñu mën a joxe ñetteelu dose boobu tàmbali nañu seen i nag liggéey vaccin Sinopharm ak Pfizer ba ci Johnson yëpp disponible na AstraZeneca bi daal la ñu ne nag am na quantité bu bari yu ñu stocké woon dafa daal di nag yàqu capitaine Alassane Salam Keita di mooy chef brigade spéciale d'hygiène bu Touba point focal vaccination ñu teewlu ko ak Marie Rosalie Ndiaye. circulaire bi ministère génne wax nit ñi mën nañ jël troisième dose bi ñun Touba taxaw nañ ci donc vaccin yi fi nekk ñaa ngi ñëw pour seen troisième dose parce que ñi ngi xaaraat ministère yeneen vaccin yi muy dolli benn jamono nag nit ñi xawoon nañ taxaw ba ay AstraZeneca ak dose yu bëri jotoon nañ périmé mais loolu taxul ni vaccin yi ba tey ñu ngi les doses vaccin disponible et que nit ñi ñu ngi ñëw nànk-nànk di jël seen troisième dose ñun aussi ñu ngi leen di accompagner ci loolu pour que vraiment li nga xam ni mooy tegtal bi ministère tegtale ñu mën ko respecter et que képp ku ñëw rek nga mën a jot sa dose dose vaccin yëpp ñu ngi fi Sinopharm ñu ngi fi Pfizer ñu ngi fi Johnson ñu ngi fi donc voilà yooyu yëpp ñu ngi fi AstraZeneca ni ma ko waxee woon sànq benn instant amoon na fi ay doses mais comme nit ñi pratiquement vaccination bi xawoon na taxaw alors diggante bi comme ni ko xamee rek vaccin bi jotoon na périmé quantité bi kii mais yooyu yëpp ñu ngi xaar par rapport ak ministère santé mën a am réapprovisionnement comme ça nit ñi ñu ngi ñëw la demande état mën leen a vacciner. ñu daal di nag wax ci jafe-jafe am ci wàllu nag njàng mi ak njàngale mi rawatina yéexi bi am ci fayub nag payeeru weeru décembre lu war a toll nag ci juróomi junni ci ay nag jàngalekat nga xam ne jotuñu ko ba tax nag CELSA ñoom daal di nag bëgg a solidariser wu maanaam jàppale seen i naataango jàngalekat yi nga xam ne nag de toog nañu seen i nag kër secrétaire général national bu syndicat bi di Abdou Fati di àttu nag jëmee ci nguur gi nee na nag ñetti fanu grève daal nañ koy rek xàppati fii ak ayu bés bi ñu jëm payoor yi nag la ñuy sàkku ñu daal di koy fay ni mu gën a rek gaawee ba tey mu jàpp ne nag li ni mel xel mënu koo nag nangu jamono ba ñuy caxat-caxate alalu askan wi ay jàngalekat fay ñu leen seeni nag payoor Abdou Fati ñu déglu ko ci micro Denisia Sambou. ajuma bi passé gouvernement du Sénégal daf ñu rencontré ni dina fay salaire u jàngalekat yu bees yi mooy juróomi junni yi ñu recruté wante li ñu constaté mooy liggéey nañu ba seen ñaq fen di kenn fayu leen liñ leen di wax nag mooy na jàngalekat yëpp yi ñu fayagul ñëpp nañu toog seen kër parce que loi bee ko wax le 8 suñu la fayul mu nga toog seen kër nañu toog seen kër banque seen loxo ñun nag muy syndicat yi en tout cas ñun CELS authentique pare nañu semaine prochaine def benn plan d'action bu 72 heures pour protester contre cet état de fait ñaawlu également li ñuy pasaree si loo xam ne du farata alalu réew mi si ay meeting yu ñàkk bopp di sànni ay xaalis di fooye xaalis
ay nit ay gor liggéey ba seen ñàkk fendi ñu bañ leen fay loolu duñ ko nangu gouvernement wu Sénégal nag li ñu gis mooy moom dafa privilégier confrontation à la négociation puisque loolu la nañu dem moo tax ñu ngi ñaan jàngalekat yépp nañu préparer wu semaine prochaine suñ leen fayul dañu am plan d'action wu 72 heures solidarité ak suñuy camarades yi ba ñu fay leen seen salaire sinon kenn dootul dugg ci classe yi sinon dinañu tëj classe yi ñëpp wax ci ndax ñu mun leen fay ay gor yoo xam nekk ci àll bi def seen liggéey ay yaafus toog fi di pasare xaalisu réew mi loolu duñ ko nangu. ci la ñuy daal nag dikk ci situation bés bi ministère de la santé daal di koy siiwal nee na nag ci ñaari junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn test yi ñuy def juróomi téeméer ak ñaar ci ay nit ñoo ko daal di nag wàllante yu bees yii di nag cas contact yi ñaar fukk ak juróom-ñeent la cas communautaire yi moom ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett am na juróom-ñetti cas grave yi nekk réanimation jamono jile kenn rek moo ci daal di nag faatu docteur El Hadj Mamadou Ndiaye dellusiwaat na ci situation bés bi ñu déglu ko. ci ñaari junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn test yi ñu def juróomi téeméer ak ñaar ñoo ci positif yooyu seen lim ni la tëddee am nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñeent cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew maanaam importé waaye am nañ ci ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett yi ñu tuddee communautaire ñooñu mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll communautaire yooyu seen lim nii la tëddee ci ndakaaru ak li ko wër am nañ ci ñetti téeméer ak juróom fukk ñu ngi leen fekk ci département bu ndakaaru bu Rufisque bu Pikine bu Guédiawaye ak bu Kër Massar ci yeneen région yi fekk nañ fa téeméer ak ñaar fukk ak ñett cas communautaire ñu leen fekk ci région bu Thiès bu Kaolack bu Kédougou bu Fatick bu Ziguinchor bu Diourbel bu Kolda bu Saint-Louis ak bu Sédhiou ci bilan tey bi tamit ñu xamal leen ne que ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk si malade ñenn ñi nga xam ne dañoo entré woon ñeneen ñi ñu leen doon topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu si yàlla ànde juróom-ñetti malade ñoo nekk réanimation benn malade a génn àdduna bésu démb alxames fukki fan ak ñett ci weeru janvier mi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na juróom-ñetti fukki junni ak benn yu teg juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu juróom-ñaar fukki junni ak juróom yu teg ñaar fukk ak juróom-ñett wér nañ si junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeenti malade ñoo génn àdduna mu des ci loxo docteur yi ak malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi ñeenti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom